waaw tey nag ñu fekk la si barab bi di Bakhiya nekk fii si Thiès Mouride ñu fekk la ngay waajal benn kër léegi nii ngay waajal góor la wala jigéen. jigéen la soxna la. jigéen la xam naa ni ci ay xëy na lu mel ni ay 30 ans 35 ans peut-être. sànq nag ñu gis ni bi ngay gas nga gas ba yeggal bàmmeel bi dagg loolu ban kéemaan moo siy feeñ. waaw loolu kéemaan bi nga xam ne ni dinañ ko ci jàngat ci lu bare bari mooy nit ku nekk ay mbiram mel. nit ku nekk ak sa wërsëg. pour nga mën maa dégg nit ku nekk ak sa wërsëg ba ci bàmmeel nag sa kenn ku nekk sa wërsëg ci bàmmeel bokkul ak sa morom. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bi ni sant yàlla julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalifatul ham tarxati Mouridine yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér noonu la ñuy ñaanale soxna Saybata Aydara yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér muy xalifa Muhammad rasulillahi Abdoulaye al Yaxin al Mahdiyu yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér waaye tamit noonu la ñuy ñaanale xalifu général des Baye Fall muy Serigne Amdi Khady Fall yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér si barke Cheikhul Khadim seen Maxtaar mi wàññeeku lu yàggul moo nekk fee xalifu Daaru Xuddoos yàlla na ko sunu borom yokk ay leeram mu dajeek maamam woote l'islam macha allah yàlla na yàlla defal tawféex tey nag ñi ngi fii si Bakhiya gi nekk nag mi ngi fii si Thiès nekk murit ga ki ko defar muy sanc ko muy Muhammad rasulillahi Abdoulaye al Yaxin al Mahdiyu Bakhiya Thiès lañ nekk nu Bakhiya Touba waaye ma borom barab dana wax Bakhiya ba nekk sa Makka ak bi nekk fii si Thiès ak ba nekk Touba lenn képp lañu waaw kon loolu nañu ko bàyyi xel bu baax ñu feggoo ko sin Souleymane macha allah nekk si barab bi di ko am si ndigalu soxna Saybata ñuy waajal màggal Cheikh Abdoulaye Yaxin bi incha allah tombeek le 21 septembre 2025 di dimanche bii di jëm nii si kàttanu suñu borom sin Souleymane ñu ngi lay siyaar. ñu ngi la koy delloo maam Yaxin ñu ngi lay delloo siyaar wér alhamdulilah. macha allah barkalla. waaw tey nag ñu fekk la si barab bi di Bakhiya nekk fii si Thiès Mouride ñu fekk la ngay waajal benn kër léegi nii ngay waajal góor la wala jigéen. jigéen la soxna la. jigéen la xam naa ni ci ay xëy na lu mel ni ay 30 ans 35 ans peut-être yooyu lay toll daal waaw ci loolu lay toll ci âge yooyu lay toll xam naa. ndeysaan ko yaakaare waaw mooy liñ la leeral rek kon toll si digg addunaam yàlla moom ko nga nekk noonu ma taxaw ngay gis ñi ngi gis image yi ngay waajal këram kooku ñoo da ñëw fii noo mën a jàngalee ni àdduna dee si mbetteel lekk lay ñëw ndax ku ko waxoon tey jii sa bàmmeel nga war a tëdd war fee fanaan du ko gëm bisu tey bii passé ni ku ko waxoon du ko gëm ba si démb wala bërki démb waaw kon loolu est-ce que nit war na koo bàyyi xel bu baax. waaw loolu maam Yaxin nit war na koo bàyyi xel bu baax a baax sax nit war naa bàyyi xelam ci loolu bu baax a baax ndax kenn ku ne di nga ci wéet te àddina yàggul suñu dund ñun doomi aadama yi yàggul kon moo tax kenn ku ne war cee bàyyi xel ndax mbir mi kat kéemaane na lool
te dañ la fi bàyyi rek yaakaar yërmande yàlla suuf kéemaan nee na doy na kéemaan doomu aadama ak ni mu toll du mujj fudul ñu wàqi suuf sii ba mu xóot ñuy suul ko ci loolu lu mat a bàyyi xel la loolu doy na looy bàyyi xel moo tax may sawar ci sa taxawaay yow ndax nit doomu aadama rek la kenn ku ne dafa soxla ndimbal dimbali doomu aadama nag mooy wan ko wax ko fi mu jóge waaye wax ko fi mu jëm fàttali ko ndax nit xel mi dafay fàtte te wala muy oyofal su ko gisut waaye am na si ñoo xam ne ci nit ñi li leen di dimbali mooy di leen fàttali ak li ñuy gis dina tax ñu jàjju dimbali wàññeekuwaat fañ naroon a jaar ñu bàyyi ko ndax bàyyi xel lii ndax bàyyi ko xel mooy doon sa ndimbal ëllëg bàyyi xel bàmmeel mooy doon sa ndimbal mooy doon ndimbalu ku ne kuy bàyyi xel bàmmeel ëllëg mooy doon sa ndimbal waaye ku ko bàyyiwul xel it moom it du la bàyyi xel moom bàmmeel. macha allah si kaddu soññe yi ñu bàyyi xel lu mel nii muy bàmmeel sànq nag ñu gis ni bi ngay gas nga gas ba yeggal bàmmeel bi dagg loolu ban kéemaan moo siy feeñ. waaw loolu kéemaan bi nga xam ne ni dinañ ko ci jàngat ci lu bare bare mooy nit ku nekk ay mbiram mel nit ku nekk ak sa wërsëg pour nga mën maa dégg nit ku nekk ak sa wërsëg ba ci bàmmeel nag sa kenn ku nekk sa wërsëg ci bàmmeel bokkul ak sa morom suuf yi bokkuñu kuy gas suuf dina xam ni suuf yi bokkuñu ndax doonta taw na ba tooy sax peel bi nga xam ni moom ngay jël di ko jam ci suuf si di tibb di sotti ci suuf boo tonnee foofu ba pare boo gasee foofu ba pare yàlla dogal nga demaat di gas feneen ak la ngay sentir ak la ngay yëg daa am ñoo xam ne nag maanaam ñoom seen kër du munoo muusa këm mucc tukku dem ba du yaatu fokk yàlla mooy defee noonu ay mbiram am na ñoo xam ne seen kër faaw mu yaatu gis nga dama koy def yenn saa yi damay sàmm góorgóorlu ba defar kër ga ba mu rafet ba mu xam ne ni na ma war a toll rek lay toll ma tollale ko noonu gis nga bu mbooloo ma ñëwee ma ne maytu leen fii kat bu leen ko kii day màbb kat waaye gis nga mbooloo ma buñ dikkee la yàlla di dogal dana fexe ba muur samay bët am koo xam ne moo koy màbbal mu daal di yaatu na mu war a yaatoo way laa bii nag moom moo yaatal boppam moo jékki-jékki daggal boppam daal di yaatu am na ñoo xam ne kenn mënu ci dara faaw mu yaatu loolu nag mooy wërsëg gi may wax kenn ku nekk ak sa wërsëg mani la ci bàmmeel kenn ku nekk ak man mi ne ci bërëb bi kenn ku nekk ak buñ la waree indi ngay fanaan fii ci diir gi nga xam ne laa fi nekkee nii man gun dama ne kenn ku ne buñ lay indi fii dana du bokk ak li may yëg ca kële bokkul ak kii li may yëg ci moom. des fois da ngay gas bàmmeel di am lu yëg si seen jëmm yi. billahi wallahi wa taalaahi di am ay yëg-yëg yoo xam ni kenn ku ne ak yëg-yëg ba may am ci sa bàmmeel. yan xeetu yëg-yëg nga nu mën a baaxee. waa xam nga doomu aadama bu fekkee ni moom nekk na ci man ci sama ni ma ko xam ni ci sama xel li nga xam ni moom laa mën a xilaas ci sama xel mooy gis nga doomu aadama bi bu fekkee ni dafa doon koo xam ni ku yàlla ku baax la. koo xam ne da ngay dégg nit ñi di ko wax ni kii kat ku baax la amoon nañ ci moom yaakaar mu doonoon koo xam ne mu ngi góorgóorlu ci àddina li ma jàpp man mu doonoon koo xam ne ku baax xol la daan góorgóorlu ci àddina gis nga bés buñ ko waree indi fii balaa may xam ni man dinañ fi indi nit ci laay commencé di doxin boo xam ni man dinaa xam ni am na lu xew am na ñu xëy da ngay xëy si rek commencé fàq yoon wi di defar lii may wax yàlla doy na ma ci seede am na ñoo xam ne booy xëyee ci ngay commencé fàq yoon wi ñu war a jaar barki Dembo Njaay denc nañ fi xale bu jigéen boo xam ne ni barke maam Cheikh Ibrahima Fall maa la ko wax xoolal fa mu tëdd balaa maa xam ne nit dina fi tëdd bale naa ko li ko wër yëpp ba mu set wecc defar ko ba mu set defar foofu yëpp ba mu set li ko wër yëpp ñu door a ñëw tàggee ma ko doog a ñëw ñu war koo defar kër foofu defar ko kon nga xam ne doomu aadama yàlla waajal na ko
nit ki moo war a nit kee des ci waajal boppam. mais doomu aadama yàlla waajal na ko. nit ki nan lay war a waajalee boppam. nit ki ni mu war a waajalee boppam mooy. bi njëkk mooy. mu bàyyi xel sunu borom. ginnaaw bu bàyyi xel sunu borom mu bàyyi xel ci rasulillahi yaqin mi ñu yàlla booleel. ku ñu bind moo tax. bàyyi xel ci xaadim rasulillahi bàyyi xel ci maam Cheikh Fall bàyyi xel ci maam Alaaji Malick Cheikh Bou Kounta Baye Niass ñoom ñëpp mu bàyyi xel ci góor yàlla yi niñ daan doxee. ñu yàlla gërëm. niñ daan doxee nga doxee ko ndax ñoom kat dañ doon bàyyi xel bàmmeel de. dañoo ragal yàlla de. te kenn ku ci ne ci ñun ñi da ngaa war a ragal yàlla moytu sa morom àq. moytu ay àq ci sa morom. dëgg la. def ndigal li nga xam ne moom la ñu yàlla sant ñu jéem ci kéemtulaay kattan. yooyu dina dimbale nit ci bàmmeel. waslul àq. lu ko mën a dimbali ci lu baax dimbali ko ci lu baax. koo xam ne xamoo ci moom dara maanul ci moom. te yéene ñëpp jàmm. yéeneel ñëpp jàmm bul soxor mukk soxor jëru ko fi. wallaahi. ndax boo fi soxoree tamit da ngay sonn ndax yàlla li mu sàkk dafa bari. loo ci bëggee soxor da ngay sonal sa bopp. da ngay dugal sa bopp tee doomu aadama nan nammaat xelam mi. bu baax a baax. jéem a dindi ak coxor ci boppam jéem a dindi ak tayel ak ñàkk a jaamu yàlla ak yooyu. ndax nit ki bàmmeel dañ laa digal lu leer nañ ñi jullil defal farata yi nga xam ne moom la sunu borom sant. góorgóorlu ci sa kéemtalaay kattan. waajal bàmmeel. defal lu baax waajal bàmmeel kenn ku ne ak na nga mën a defee lu baax. nañu góorgóorlu ci lu baax pour waajal bàmmeel. ndax lu baax loolu ngay def. boo demee ci bàmmeel moom nga fay fekk. dëgg la macha allah. yëg-yëg gii ma la wax. dafa am. doomi aadama yoo xam ni. bu ñuy dikk fii. xamaa ne ñooñu man dama jàpp te day am seede nag. day am seede damay liggéey xëy di liggéeyal nit ba ji àlla def ñu indi ko fi bu ñu ko fi indee ba pare ma déglu nit ñi. mbokk yi da ngay déglu mbokk yi ñenn ñi seen borom kër. am na ci koo xam ne nii. alxuraan la doon jàng moom soxna soosu. bari ki démb lañ ko fi denc. waaye la ma yëg ci moom. ma xam ni lii lu baax la mu des ci man ba mel ni lu ma bëgg a dofloo. waaye gis nga bi nga xam ne denc nañ ko ba jëkkëram taxaw def seede ci moom. def mbaax gi ci moom. nga xam ne jàngkatu alxuraan la ndax xëy na jàng alxuraan xëy na julli jàng alxuraan ba war a dallu tuuti ci la wuy jee boromam. kon. dañ lay wax ni. waay ñun nañ bàyyi suñu xel mi. macha allah mënuñoo nañ bàyyi xel waay. macha allah nañ bàyyi xel li yàlla bàyyi xel bu baax. waaw macha allah si seede yi ndax yéen ñi nekk fii rek yéen a ñu mën a wax li fi ne parce que gas waajal këru nit diis gi mu diis rek fekk yow nekkoo sa rek doo ko xam te li may wax rek way nekka lan la xuluxin azim mi sa nun wala xala mi la ko suñu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam si jukko yi rafet la ko taggee. nit mën nga di julli mën nga di woor mën nga def ku la gis rek ndaw la si jëf yaa may dégg si sa melokaan fekk sa xol maanaam bu lëndëmee rek yàlla dala koy delloowaat sa jaamu yàlla kon jukko ju rafet moo ëpp solo ba pare nit na yéene jàmm moroomam ndax lu mu war a am jiitu na juddoom ndax yàlla bi muy sàkk doomu aadama dee la njëkk a bind ka dund ndax bu njëkkoon a bind dund kon duñu ragal dee bëgg ñu ragal dee moo tax mu njëkk koo bind bi mu bindee dee ba pare ba xam ne yow signé nañ contrat ñu xam ne dinañ dund waaye dinañ dee mu ni ku li nafsin saay xatin mawti bakken bi ñam dund dina ñam dee ba contrat bi wàcc ñeen fukki guddi avant ngay ñëw àdduna xamal nan la bis bi nga ñaat at nga war a dund fii xamal nga la li nga war a am fii xamal nan la lépp bi nga ñëwee nag nga ñëw doon leer nga judd nekk ab liir ñu naan liir gi mooy leer gi boo demee ne ba commencé xàmmee si la lépp di ñu la koy kiiraay googu ñu dox sa digganteeg moom waaye boo jaamee yàlla di nga xam nag yow li nga war a am li nga war a dund li nga war a moo tax sax boo xamee ni dem nga ba jege suñu borom léegi nag li la yàlla war a wan lépp si lu baax mu leeree ni maanaam boo ko amee si teraanga yàlla nga dëddoo ko àdduna pour mënee ko amee alaxira àjjana ndax fii maanaam dañ fi jaamoo yàlla waaye fay gi yoma xe àjjana firdawsi la te nit ki damay wax chaque jour rek maanaam soxor amul sens yóbbul doomu aadama fenn ndax dañ naan bàmmeel dama naan na mu mel rek nit ki na mu mel rek ndax ku nekk ak sa bàmmeel mooy nit ki na mu mel bàmmeel yow da lay jugé du hasard. loolu li nga wax noonu moom yàqe noonu loolu moom du deñ. loolu moom du deñ. waaw kër bàmmeel day nduru boromam. waaw day nduru boromam. très bien moo tax na mu mel bi ma toog di wax rek si la ma sunu borom def loolu si sama jëmm ni ma loolu bàmmeel mooy na mu mel kon nag yow na nga mel yow yaa ko mën nga nëbb sa jukko yaa may dégg mën nga nekk si àdduna nëbb sa jukko si nit ñi
est-ce que comprendre waaye yàlla mënoo ko nëbb sa jukko yow après yàlla bu lay jugé dina xam ne nii nga mel kon nag nit bu mu soxor nit bu mu xañ boppam alalam nit bu mu xañ boppam jëmmam nit bu mu xam baaj boppam mbaax ndax tey boo génnee àdduna ay nit ñoo lay waajal tey ji yow mii ki ngay waajal nii xëy na mën naa am xamoo ko noonu tey taxawaayu këram tey jii ba mu war a tëdd yow yaa koy yeesal te pourtant yàlla suturaal gi ñu suturaal moo tax ñu ni gasal ay bàmmeel di kii mënoon nañoo làq ñu ni sànni ñu ni sànni wala ñu ni taal am na ñu koy def waaye lu tax yàlla suturaal doomu aadama te doomu aadama mënul suturaal moroomam kon soxor gi amul sens nit dafa war a baax nit dafa war a am yërmande nit dafa war a yaatu ba pare di yaatal ndax ku yaatal rek yàlla yaatal say mbir mais da ngay xool nit chaque année rek boo koy xool bu fekkee mbiram mi ngi dox da nga koy xam fekkee doxul da nga koy xam moom sax moo la koy njëkk a xam. dëgg la te déet saay nit kuy avancé moom moo la koy njëkk a xam. waaye boo toogee avancé wu xool sa digganteeg sa bopp ba pare soo xoolante sa digganteeg sa morom soo xoolante sa digganteeg sa borom. si avancement bi foofu nga koy xoolee waaw kon nag ñu jëm si màggal si Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Al Yakhine ñu bëggoon a xam rek nag dañoo ñëw gis barab bi macha allah ñu yeesal ko buntu bi gis nga macha allah taxawaay bi tamit bi ñu am tamit si biir xabru bi mooy tapi beeg yooyu yëpp waaw jaamu yàlla yi seen taxawaay rafet na ndax soxna Saybata day xalifu Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdiyu waaye de barke Cheikhul Khadim day saalihaatu jamono waaw kooku day yërmande yàlla te kooku képp koo xam ne am nga ndimbal suñu borom war nga ñëw siyaar si ko te képp koo xam nga ndimbal suñu borom war nga jël sa alal di ko def si jëmmam barke Cheikh Rafal ku ko def si sa jëmm da ngay yokk waaye doo wàññeeku kon nag noo waajalee bis bi ak loolu mën a wax rek si soxna Saybata taxawaayam si liggéey bi saa su ne rek. waaw maam waaw jërëjëfati maam jërëjëfati ndax jar nga jaajëfal ndax lii dafa bokk ci di war a li ñuy dimbali ñun ñëpp rek. dégg nga di wax ci rek wax dëgg yàlla barab bi ñi ko seq ñëpp rek bokk ko ñu ngi ciy góorgóorlu lool rawatina nag liggéey bi nga xam ne yaa ngi ko gis noonu ci bunt bi loolu chaque année xale yi nga xam ne dañoo dëkk ci quartier bi dëkk Thiès fii ci quartier bi dëkk ci bunt bi nii chaque année seen taxawaay dañ koy gën a fësal dañ koy gën a yokk gën a góorgóorlu ay xale yi am jom lañ ñoom ñoo taxaw ci bunt bi noonu ñoom seen kàttan yi bopp ak ñi ci àndal ñoom ñoo taxaw seen taxawaay boobu mooy xale yi nga xam ne ñoo dëkk ci buntu kër gi rek nag buntu arméer yii dégg nga ñoo def barab bi noonu peinture ko defar ko nii defaraay bi tabax ko dër yi defar ko ba mu am ay parking oto ay mbaar ak yëpp defar buntu bu baax ya ba mu baax ñu defar ko taxawaay boobu taxawaay bu rafet la may wax ni nag mbir mi kenn ku ne booy def defar rek te yàlla tax ndax suñu borom kenn ku ne li nga def dana la ko fay gëm naa ni incha allahu rabbi suñu borom dina leen fay ñoom xale yooyu def loolu yàlla dina leen ko fay ba ñu yëg ko def nañ lu rëy def nañ lu rafet def nañ lu màgg ci kanam yi suñu borom waaw kon nag ñu ngi leen ciy sant baax di leen gërëm bu baax màggal gii nag nga xam ne ni moom lañ jëmlal te ñoom ñëpp ñu bokk di ko teeru màggal gi di ko tënk ci ni la Cheikh Abdoulaye Yakhine Rasulullah Yakhine waxoon rek def loo mën ak loo mënul la ndax moom nag waaw sababu màggal gi da cee def lu mu mën ak lu mu mënul ndax ba nga xamee ni la ko yàlla di teg nattu yi yàlla suñu borom da koo xamal ni nattu yi attana ko teg naa ko fi ay góor yàlla attanuñ ko kon yow mi wax ne naa la ko teg attanoo nattu yi mënu ko teg ma ko attan naa ko boo ma dimbalee yow suñu borom danaa àggale nattu yi suñu borom teg ko dem na ba nga xamee ni saaba yi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom dañuy dem ba ni Rasulullah mi génn na àddina ndax dem na ba jeex tàkk ba maaseeg lal bi dayoo bi mu amoon dem na ba jeex tàkk saaba yi dañ naan kii génn na àddina nekk waaye dañuy toog mu yàgg ñu dégg mu ni subhanallahi ñu xam ni njool mi ngi fi keroog bi nga xam ni yàlla teggil na ko natt bi mu def màggal gi nga xam ne mooy màggal gu njëkk ci màggal gii jub si nii dégg nga ba mu ko defee pare dañ nag seen màggal a ngoog teggil naa leen seen nattu waaw teggil naa leen seen nattu seen màggal a ngoog saa yu ñëwatee at bi saa yu dikkatee na ngeen ci def loo leen man ak loo leen mënul ndax dayoo bi moo ni toll macha allah waaw kon nag ñu ngi koy digal ñëpp rek def loo man ak loo mënul waaw macha allah soxna Saybata dafa dégg yàlla dégg Sëñ Tuubaa dégg maam Cheikh Rafal ndax nee na bis bi tuddee na ko Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall bu ne suba la si nañ def guddi maam Cheikh Rafal bi sa su bis ba ñu tuddee ko Sëñ Tuubaa te dani maam Yakhine dani bi may ñëwee jamono ñaar ñi laa fekk muy nettul Ibrahima ak Xaadim Rasul moom mooy lépp barke Cheikh Rafal seen biir la nekk waaw seen biir la nekk te nekk gi mu nekk seen biir moo waral tey yëpp
waaw kon nag ñu ni nee na Mahdiyu al Mahdiyu du nekk fenn fu du si yoonu murit ndax yoonu murit mooy yoon bu njëkk te mooy yoon bu mucc waaw kon nag yàlla na yàlla defal tawfeex soxna Saybata Aidara yàlla na fi yàgg lool tànn ak wér kon nag soxna si moom sama teewaay ak lépp lu mu mën a doon rek nga di ko gis ci man tamit loolu ginnaaw yàlla ak Rasulullah yàqin nag soxna Saybata Aidara la dégg nga ndax jaar naa xëy na ci maam soxna Maguette waaye nag daf maa booleeg soxna Saybata Aidara yi tamit soxna Saybata Aidara nag àggal na ma foo xam ni àgguma fa woon moo tax nag ma di ko sant bu baax di ko gërëm bu baax di ko ñaanal yàlla oyofal yaramam yàlla dolli ko sutura bu baax a baax ba lépp lu mu nal ci waajuram bi Rasulullah yàqin rek suñu borom defal ko ba mu sut njortam moom soxna Saybata jërëjëf maam yàqin waaw jërëjëf soxna Saybata du yow rek la defal loo xam ni kenn defalul ko man sama jëmm ji rek ba ma créé Yaqin TV juróomi at mu soxla ko tisbaar la ko ñaan ni di bàyyi si barab bàyyi mu ne ko bu dee yaa di Muhammad Rasulillahi mi ni wax ab télé laa bëgg balaa may tëdd tàkkusaan si laa ñëw mu wax ma ni ma ndax si ngay liggéey ma ne ko si laay liggéey te daa far sax ma tuddee ko juróomi at borom barab bi muy si Abdoulaye Yaqin ma tuddee ko Yaqin Info TV ma ne ko bis tey jébal naa la ko ma ànd seeg moom lu mu am des si moo tax Yaqin TV ku si wax na nga si wax jàmm ku si xalaat na nga si xalaat jàmm te sa kaw sa kanam mu ni dama laa sam baay dalaa féete fépp kon ku la yéenewul jàmm rek bu yeboo mu xam ne moo koy gis kon jàmm rek moo am solo Yaqin TV li ko tax a jug mooy lu baax lu baax rek moo ko tax a jug barke Cheikhul Khadim ku siy bëgg ku si jàpp ni safaan dina sa wàcc wala dara dina sa wàcc lu dul jaamu yàlla ak mbégum sunu borom ak mbégum borom barab bi ak mbégum soxna Saybata si barke borom Touba maam Cheikh Ibrahima Fall barke Cheikhul Khadim da ngay féete ginnaaw waaye Yaqin TV sa kanam la jëm studio bi incha allah rabbi studio bi ñu teg nii ni ñaan si barke Cheikhul Khadim mi ngi si watu xabru bi jàkkaarloog moom jàppal ni studio bi ñëpp ko moom képp ku lu bëgg lu baax képp ku bëgg lu rafet képp ku bëgg yàlla bëgg yonent bëgg al Mahdi Muhammad Rasulullah Abdoulaye Yaqin yaa ngi si biir bëgg Sëriñ Tuubaa Cheikh Fall ak mag ñu baax ñëpp waaw tijaan yeeg xaadir yeeg laayeen yeeg ñëpp ñoo ko bokk Yaqin TV ñëpp ko bokk tijaan yi dama leen di jël laayeen yi jël maanaam yëf yi dafa yaatu ñëpp ndax moom soxna Saybata sax buy ñaan sax day ñaan moom ñëpp lay ñaanal muridullahi tijaanullahi waaw ñëpp lay ñaanal ñëpp lay ñaanal kon ñëpp ko bokk kon ku si jàpp ni yow la yëf yi yow la da ngay nax sa bopp man mii di responsable barke Cheikh Fall ñëpp dinañ si gis seen bopp jërë ngeen jëf la scène de la certitude Yaqin TV yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm si barke Cheikhul Khadim di waajal màggal gi le 21 septembre fii si Thiès Mouride ga si barabu Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yaqin le 21 tombeek dimanche muy dimanche bii ni jëm ñi ngi fii si Baqiya bii nag mooy Baqiya bi nekk Thiès